sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax te di la ziar di ñaan sunu borom mu doon dafay yàggal bu baax ci sa barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall mi la fi bàyyi ak Cheikh Modou Moustapha Fall murid yi teew nag ñooy sa alal di alali Cheikh Ibrahima Fall ndax alali Cheikh Ibrahima Fall mooy sa alal ndax yaay Cheikh Ibrahima Fall te Cheikh Ibrahima ñu joxoñoon sa jëmm ji te boobaak léegi nag saa su nekk yaa ngi ñuy xirtal di ñu won liggéey bu tedd bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall baa ñu murid diina moom la doon liggéey ñoom ñii nag tàmbale ko ci Seydina Omar mii di jëwrin ak sëñ Babacar ak soxna Diagne Cissé ñoom ñii ak murid yi ànd ak ñoom bañ jaayantee ba tey ak sa jëmm ji dañoo fas yéene takk seen laxasaay lépp loo nekk ñu nekk ci lépp luñ xam ne sa bëgg la duñ xaar sax Fall ba nga leen koy wax tey jii nag ci wàccaayu tabaski lañ xam ne sëriñ bàyyi ndax sëriñ bi saa su nekk ndigal li bàyyi ko ci ku tedd ki wàccoon ci maam Cheikh Ibrahima Fall te tey jii mu tegu ci sa loxo gis nañ ne saa su nekk day gën di yees muy ndigalul tabaski yi nga xam ne ku tedd ki moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko waxoon ne ko ne leen Ibrahima Fall lu fa ne ciy xar na ko dàq indil ma su wàññi ko jullikaay lu mu fekk rendi ko kon kenn sañu ta yow am tabaski sa kër di ko tabaskee te du dalaa indil am tabaski ba noppi loolu moo waral nag ñu jaayante ñoom ñii ne dañuy indi ay tabaski niñ koy defee saa su nekk ci ndog yi di ko defe ci liggéey yi ngay santaane di ko defe ci lépp loo xamante woote nga noonu lañ fas yéene jaayante laxasaayu kenn du leen ci man waaye nag Fall ñu am tawfeex ñoom ndax tawfeex ji ñu am mooy dañoo dàkk ne lim biñ fas yéenee indil sëriñ bi nañ ko teg te lim ba Cheikh Mouhamadal Fadal santoon Cheikh Modou Moustapha Fall sa way juróom muy 66 xar juróom benn fukki xar ak juróom benn yi nga xam ne sëriñ Fall lu mas na koo sant sëñ Modou Moustapha Fall ñu ne ñoom ci lim boobu lañ fas yéene tàmbale tey lañ ci jublu nag mooy ñaan ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall nga yàgg fi loolu tamit ñaan ci barkeb Cheikh Modou Moustapha Fall nga yàgg fi loolu tamit waaye nga ñaanal leen ñoom ndax seen yéene ak seen pas-pas mooy lépp loo joxañ kenn du leen ci man te loolu mooy liñ jaayante ak murid yëpp seen xol nangu na Fall xam nañ ne yaa fi ne te yaay Cheikh Ibrahima Fall te Cheikh Ibrahima na ko waxoon te it nag maam Cheikh nee na ki fi toog di man su diglee def leen su teree ba leen su laajee jox leen su wootee bi leen ndax Cheikh Ibrahima nee su xamul ma xamal ko su amul ma amal ko su mënu ma man maay fayte du ma jeel loolee nag bañ ko xamee ba tey jii dañoo am yéene amatuñ sago benn yoon ngir sab joxañ saa su nekk kenn bañ leen cee man moo waral nag tey jii ñu tànn 66 di ab lim ngir indil la ko te it lim boobee itam dañoo yéene ñaan sunu borom mu yàggal la fi lool te wéral la ba li nga naal ci sa liggéey maam bii naal ko ci sa liggéey wajuru Cheikh Moustapha Fall nga yeggale lépp liggéey bii ñu nekk muy stade ba ku ne xam na ne ñoom saa su nekk ñu ngi fas yéene joxañ boo ca joxañ mu jëm ci dundu beeg lu ne ñu jaayante loolu itam ñu ngi ci bu baax a baax a baax te loolu ci nekk sëriñ Mëgey ak sëriñ Omar mën nañ ci am seede ñoom itam ñu ngi wëlbati ko waat di sant nag ak a ñaanal sa ñaari jàmbaar yii muy sëriñ Mëgey ak sëriñ Omar ak sunu baay Cheikh Mbaye mii ak kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci sa wet ñuy say doom ndax saa su nekk ñu ngi leen di soññ ci liggéey bi saa su nekk ñu ngi leen di gën a xertal ci jëmmi Cheikh Ibrahima Fall bi saa bu ñëwee fekk leen fii rek dañuy gën a jaajuwaat xam ne ñoom ñi ay jëriñ la ñoo nekk seen kanam Fall daal kàddu yooyu lañ waxoon ne bu ñëwee danañ ko jottali noo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér di ñaan daal lépp luy sëg bëgg yàlla nañ ko man ndax yéene nañ lépp loo bëgg bala caa kenn na de jéem dara ñoom fekk ne ñoom dañuy def sa bëgg ndax saa su nekk sa bëgg rek la ñuy xeeñ ko te soo leen kàttanalee liñ bëgg danañ ko am ndax xam nañ ne fii jamono toll ku xam dara wala ku am ndimbal dana wax ak yow Fall ndax Cheikh Ibrahima Fall ne woon na wax leen ak man doom te tey yaay Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi ñaan yàlla nga yàgg fi loolu te wér loolu mooy seen yéene li ci seen i xol lépp kenn mënu koo jottali waaye daal lii ñu fas yéenee jëf ànd koog yow tàmbalee ko ci bañ jaayantee ba tey lépp loo joxañ ñu fas yéene caa nekk fas yéene ñoo teg seen laxasaay benn yoon ñoom ñi ngi nii sëñ Omar a ngi nii lekk tut naana tut sëñ Babacar a ngi nii ak murid yi ñu àndal soxna Diagne Cissé foo leen fekk guddi ak bëccëg suba ngoon ci sa bëgg rek la ñuy dox kon nag soo leen ñaanalee te xam nañ ne teg nga leen loxo ndax ñi ngi jëf loo xam ne ñoom xamal nañ seen bopp ne mënuñu ko amuñu ko waaye yaa ci feeñ moo tax ñoom xam nañ ne li ñuy def lépp sa alal rek Fall lañ lay indi sa alal rek lañ lay indi dafay mel ne loo xam ne yaa ko denc ci barab ne leen dem leen jëlali leen ma ko dara du ca manque dara du ca yées dara du ca gàllankooru saa su nekk luñ joxañ ne moom lañ lay indil loolu la ñu mën saa bu mbir xewee ñu ne ñun sasoo nangam te ñàngam loolu bu ñu koy sasoo du fekk mën a seeni poos duñ ko yaakaar ci kenn waaye sa kattan la ñuy doxee ba loolu sotti kon nag Fall yàlla na nga fi yàgg te wér maa ngi jégalu sëñ Mbaye kàddu yi am na solo lool
xanaa di gën a ñaan sëñ Cheikh Jëmb Fall yàgg fi téwé ndax yàggam fi rek mooy suñu njëriñ suñu ma ngay li may wax te di ko wax adduna gépp suñu maam ko wax naa la dama bëgg ñëpp xam sëñ Cheikh Jëmb Fall nga xam ne jamono yii nekk mooy borom doon lu mu dégg dana faju loo ko bëggal te muy dëgg ci yow dana am liggéey bi bañ koy tàmbali ñaar dërëm yoruñu ko woo naa yoon suñu ma ngay na ko na wax suñ bii na nga waaye dana jag dana baax lépp yomb na te koroog bu ñu koy jëlee ñëw ba ci yoon wi ay pël traversé yoon yor fetal di traversé koroog ñi jiitu ñun oto bi ñu topp da leen dóor ba gaañ leen Cheikh Fall mi dawal waa ji def ak ñu bu leen àgg ay pël ne fee mu ne ko dara jëy Cheikh Fall dinañ jàll dañu yor liggéeyu Cheikh Fall bi dëpp Cheikh Fall giñ ne bu yombal dong damay dem man boobu maa moo fi ëbboo rek ànd ñëpp ci oto bi gars yi yori fetal waaye lay teew féex gisuñu pël ba léegi ñun bi ñu agsi ñoom la ñoo daw kon loolu moom kàtt na te bu fekkoon am nañ genn sikki sàkk dañuy dëpp ñu tëddiwaat nan def suba waaye ñun wóolu nañ ci àndal xam nañ ne ñun bu ay gaynde taxawoon ci yoon wi ak i jaan ak lu mu mën di doon tam digal ñu kenn mënut te ñu jàll ndax dooleem la ñuy doxe Fall nag daara jaa ngi nii suñu liggéey waa réew mi ak bitim réew xam na li war ci ñoom mooy wërsëg bu ko liggéeyee gaa yi joxe nañ ko jeexal ba bëgg mu def ci ñoom loo xam dootuñu jeexal faw ci dara ji Sëriñ Cheikh Jëmb Fall jërëjëfati ñooñu muy sëriñ bu baax muy sëriñ Cheikh Fall Jëmb di sëriñ Moustapha Fall di sëriñ Cheikh Fall Jëmb loolu ñoo ngi nuyu sëriñ bi ci darajaay ki nga xamee ne mooy ki mu fi toogal di Cheikh Ibrahima Fall li ngay wax rek ku gore ku ne sant nga ku gore ku ne war ngaa sant sëriñ Cheikh Fall Jëmb ndax bu defaru amee xam nan ko bu baax képp koo xam ne topp nga ko te nga xam ne mu wér defaru nga yokk nga ba yëg ne yokk nga yokkin woo xam ne am na tàmbali waaye amul ab yamukaay su dee dëggal nga ci sëriñ bii loolu kenn wérantewu ko ndax kenn ku ne ci bi ngay door ci sëriñ bi am na noo xam ne xam na ni nga xamee ne noonu la lan tàmbalee woon sëriñ bi fii mu yëg si tamit ku ànd ak moom ci fi mu yëg si xam nga tamit fi nga toll kooku nag beralu mu ko kenn muy ab sëriñ lay doon muy dongo muy ab seex loolu moom lu wér la ndax ñun bu ñuy seede ci sëriñ bi dañuy dem ba yàgg sax nit ñi mën nañoo wax ne xanaa li ñu ne ci sëriñ bee tax waaye ñun xam nañ suñu bopp bu baax xam nañ tamit ñi nga xamee ne ñoom la yàlla dogal ñu ànd ak sëriñ bi te mu wér yéen nag da ngeen a def li ngeen war a def te waru leen Cheikh Ibrahima Fall ndax ñàkk a war Cheikh Ibrahima Fall weesuut que ne waxuma la li ñu Cheikh Ibrahima Fall defal ba ñu am ndimbal ba man dara wala bu ñuy xam dara wala ba am xam lenn lu ñuy def ngir mën a jariñu mënuñu ko woon a fay ci loolu rawatina nag mu yombalal ñu lenn muy ñëwal liggéeyal ma te loolu mooy Cheikh Ibrahima Fall mii di Sëriñ Cheikh Fall Jëmb kon yéen bu ngeen ñëwee ci jamono yi Sëriñ Cheikh Fall Jëmb nga xam ne seen ab cër la mu nangul leen lii nga xamee ne moom mooy liggéey bii ngeen di liggéey ngeen xam ne tur bii ngeen tudde seen bopp kenn gënu ci ndax képp kuy dox tey fi mu ne nii di murit rek alalu Cheikh Fall la ak buntu kër boo man di nekk rek yéen nag cër boobu suñu borom cërale leen ko waaye bi mu leen ko cëralee ba noppi nag da ngeen koo xam xam gi nag mooy nii ngeen doxe nii ndax diir bi ngeen xamee ne jaayante ngeen la saxaaba yi defoon rek def ngeen lu raw lool ndax loola ndax saxaaba yi dañoo joxe woon seeni deret ak seen njaboot yéen nag lépp ngeen joxe seen jëmm ak seen lépp da ngeen koo joxe ba mu jeex takk ndax sëriñ bi du jeexal waaye ki xam ne sëriñ bi du jeexal moom moo dul daraa fa dul jeex ci moom ndax nit ki mën ngaa wax loo xam ne doo ko gëm te bëri na lool waaye sëriñ bi moom yamut fenn Cheikh Ibra Fall daf ñoo yóbbaale woon ca waxam ja ca Mbàkke Kajoor ndax boo gisee mu waxoon sëñ Touba ne ko lu ma amut ci yow la mu ne ko loo fi amut ci yow la loolu mooy dox ba léegi nii képp koo xam ne tey jox nga sa bopp sa kilifa xamal ne foo yem rek yaa fa yemale sa bopp rawatina Cheikh Ibrahima Fall kon yéen bu ngeen doxee nii na ngeen xam ne da ngeen a am cër ci Cheikh Ibra Fall boo xam ne kenn wérante wutoon ne
waxtu sëñ Seex Jëmb muy ayam gii nii bu ngeen yëgsee da ngeen ci liggéey boo xam ne àddina bi yëpp dana leen dégg da ngeen cee toll ñun nag dañuy seere ci lépp nag ndax seen ak ndorte ba waxtu wii ngeen toll amul benn jimmi jamono ngeen ñëw fi te gisu leen seen i jëf seen i soxla te soxla yi nag doonul benn soxla boo xam ne seen soxlay bopp la ngir lu ñu liggéey la sëriñ bi rek saa bu ngeen ñëwee yéen ñii nga xam ne yéenay alali Seera Fall te suñu Omar nekk ci bopp bi lu ñu liggéey la sëriñ bi rek noonu ko sëñ Mamoun waxee léegi nag moom moo nekk ndax la waral loola mooy saa bu ngeen ŋaddee ñi amul pas-pas moom dañuy yokkat ndax dañuy jàpp ne munta ne waaye foofa ngay xamee sëriñ bi yow bala ngaa mën a xam sa dooleeb sëriñ da ngay yenu loo àttunul dañuy téeméeri kilo day nekk ñu wóor na leen ne mënoo yenu ñaar fukki kilo nga ne leen yen leen ma téeméeri kilo yi boobaa ngay door a xam ne sëriñ bi moom saa boo dee jëm ci moom léppay woyof toy yéen kuy wax ci yéen sax dañuy dem ba yàgg dañuy xaabaabal ci leneen ndax kon day mel ni dañuy bew ndax sëñ Mamour jeexal na wax ji ndax dafa wax ne alali sëriñ bi la joo xam ne dafa tege nee ngeen di ay ndawam mu ne leen jóg leen ngeen jëlali ma sama alal ji nangu gi ngeen nangu nag moo waral dara du jafe su ngeen amoon deng du tee sëriñ bi li mu bëgg dina ko am te du ngeen ci doon dara waaye nangu gu ngeen nangu moo waral sëriñ bi fu ngeen dënmal rek mu bil leen bunt yi leeral leen ko na ngeen ko bëgg ngeen amee ko ñu ne yéen a te fekk lépp moom la loolu xam nañ ko bu baax a baax boo gisee ma ne am na wax yoo xam ne suñu ci continuer di wax day mel ni bew te ñun waruñoo bew ci kanam sëriñ bi ndax moom moo ñu dàq dox téeméeri junni yoon moo ñu dàq li mu am ci ay ngërëm ñun tàmbalee guñu kon nan gën a rafet njort bu baax te gën a jaaju yéen de seen liggéey bii kenn werantewul ne sëñ Tuubaa nangu na ko ndax mooy Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi nangul na leen liggéey bi sëñ Moussa Fall nangul liggéey bi Cheikh Ibrahima Fall nangul liggéey bi sëñ Tuubaa nangul liggéey bi fa mu jëm rawatina yàlla ak yonent bi kon na ngeen gën a rafet njort ndax bu ko nangu wutoon lenn dong moo ciy seede bu ko nangu wutoon su ngeen jógee di ko toppatoo du yomb te yow xam nga fi nga jaar ba nga xamee ne ni nga ko bëggee nga amee ko noonu ñu nangul la nag lépp li nga xamee ne noonu nga ko noonu la war a demee mu war a ñëw bu yàgg nga am ñeewante ci sëriñ bi ne li ma bëggoon mooy téel ko sëriñ bi ndax bu teelee yëg si xont beeg yooyu dana xaw a métti ci moom loola nag xam ne yow lii nga xamee ne mu yàqar yi yéen a bokk borom moo waral nga ne kon na fi ne kon sëñ bi nangul na leen liggéey boobu noonu ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax ndax sëriñ bi dafa ne jaajëf boo gis ab soññe la waaye yéen na ngeen rafet njort ndax nangu seen ab liggéey moo waral ngeen def li ngeen war a def dajale ko ba mu sont mel na mu war a mel ngeen ñëw ba mën koo jébbal sëriñ bi te benn laatuf amu fi ndax sëñ bi bu ko neexoon wala leneen dugg ci bu ngeen di ñëw na ngeen koy war a bëggee du ngeen ko amee noonu te lee ku ko séen xolam dana sedd bu dee ko baax la ñun de rafetlu nañ ko rafetlu boo xam ne day dañuy ñaan day lii nga xam ne mooy li nga xam ne mooy tuyaabay tabaski rek yàlla na tabbi ci seen kaw rawatina ngërëmal sëriñ bi nag rawatina mbégam sëriñ bi na ngeen gën a rafet njort te gën a góorgóorlu léegi li sëriñ Mamour wax rek da ngeen a jaayante te dëpp leen la mag ña daan wax naan du nu dëpp du nu daay te dootuñu dellu ginnaaw loola moom mu ngi ci yéen te loolu ñun xam nañ ko ndax bi ngeen jaajoo lu weesu ci yi nga xamee ne mooy li nit ñi teg seen bët muy mbaar mi bi ngeen ci jógee da ngeen a ŋàddeeku liggéey bii fi mu ne nii dox bi ngeen ci dox dafa jéggi dayoo am na ñoo xam ne fi ne dañuy jàpp ne sax xanaa yéen ay jinne ñoo leen di jox xaalis waaye déedéet Seera Fall moo dul jeexal saa boo ko bëggee rek la nga bëgg di nga ko am kon na nga xam ne yéen na ngeen rafet njort bu baax a baax te gën a dëgëral seen pas-pas xam na Seera Fall da leen a dugal ci biiram Seera Fall da leen a dimbale ci liggéeyam ba li ngeen bëgg da ngeen ko am loolu ngay wax ne wërsëg loolu moom jafewut sëriñ bi am jafewul sëriñ bi moom dana def lu ngeen bëgg
aajo jooju dana faju moom muy biir nag ak bitti ndax dafa am loo xam ne bu bëree sonal borom bu bëree dana demee neneen noo xam ne dootul méngooti ak la nga bëggal sëriñ bi sëñ bi moom dana fajum aajo la leen di defal moo gën a gaaw du ngeen ñàkk de waaye du ngeen yor ab jal moom na ngeen ko xam moom ñàkk moom du ngeen ko def lu ngeen bëgg suñu borom dana leen ko defal waaye du ngeen yor jal boo xam ne day keneen yoonam dana ci nekk loolu na ngeen rafet njort bu baax ñun daal suñu xol sedd na xamuñu lu ñuy wax sax ndax lu tax xamuñu lu ñuy wax mooy suñu xol dafa sedd guy ci liggéey bii na ngeen ñu dimbale nag ba noonu ko sëñ Mamour waxe ak ni ngeen ko waxee noonu lépp nañ ko delloowaat sëriñ bi mu yàgg fi te wér lool bu ñu jox koy ati at te dana am bu déwénee danañ toogaat fii jébbal ko liggéey bi waaye nag liggéey bii rek mën naa defar addina bi yëpp ndax li tax loolu mooy daa am loo xam ne ku yàlla gërëm ku mu gërëm nga am gërëm waaye na nga xam ne am na ñoo xam ne seen ak ñaan du wàññeeku te lu ñu ñaan suñu borom dana ko nangu te sëriñ bi fii mu toll nii moom weesu na foofu ñaan dong rek déedéet lu xelam dem dong suñu borom faj aajo jooju noonu kon seen liggéey bii lépp luy tënk àddina ñoo ngi koy ñaan ci sëriñ bi ci doole sëriñ bii tënk yooyu deñ lépp luy jafe-jafe ñoo ngi ñaan ci doole sëriñ bii ak jafe-jafe yooyu deñ na ñëpp am jàmm na ñëpp am ay xéwal na ñëpp wér ci seen doole liggéey bi nag laa koy ñaan ci darajaay sëriñ bi jërë ngeen jëf suñu xol sedd na guyu nag sëriñ bi dafay wax ne am nga ndigal ci jëm yi muy alali Cheikh Ibra Fall yii nii lépp loo xam ne war nga ko yaatal ci seen ab liggéey wala lépp loo xam ne tey fi mu ne nii lu ñu war a def la nee na bëgg na nga ànd ko ak ñoom defe ko ni nga xamee ne noonu la ko bëggee ndax loo leen defal rek jëmmam ji nga ko defal rawatina Cheikh Ibra Fall mi nga xamee ne moom lay liggéeyal nag jërë ngeen jëfati Fall jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax gannaaw bu ñu leen ziyaaree ziyaar Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ak wéram waaye ñaane ko sunu jàmbaar ji Serigne Cheikh Fall jëmm di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér nga xam ne fii ci biir këram tey la ñuy àddoog yéen waaye ak kuréel gu am solo gi nga xamante ne bi ay jàmbaar lañ ñëpp xam seenub yëngu muy alali maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina defe naa ne ku gis jëmm yi ku ci mel ne jëwriñ ki nga xamante mooy sëñ Omar Seck mën na buñ ko tuddee rek mu yóbbaale mboolem murid yi mu dendal yëpp nag nga xam ne ràññe nañ leen bu baax a baax ci liggéey bu tedd bi waaye soxna Diagne Cissé nag mën a yóbbaale soxna yi ñoom itam di jàmbaar lool ñi ay jëwriñ yoo xamante ne bii ñoo ànd ak murid yi ne ci biir réew mi ak ci bitim réew di ay jàmbaar yi Serigne Cheikh jëmm yoo xam ne joxañam rek lañ topp xam ngeen ne tey jii dañoo ñëwoon nag ci àjjuma ji ngir jébbal seeni tabaski yi nga xamante ne bii ñoom lañ sasoo woon waxoon ne ba ñuy waajal tabaski yi ñu wax ne danañ jox sëñ bi 66 xar yoo xamante ne bii ngir lim bi nga xamante ne bii Cheikh Modou Moustapha Fall moom la ko Serigne Fallou mas a sas ci ak am tabaski buy waaj mu ne ko wutal ma juróom-benn fukki xar ak juróom-benn yooyee ñoom lañ jaayante tey na lim boobee xam naa ne mbir la tax sëñ Fallou taamu woon ko ci Cheikh Modou Moustapha Fall ñu ne tey lim boobu nag la ñuy taamul ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Fall jëmm di maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina waaye gis ngeen kàddu yu am solo yi nga xamante ne bii Serigne Mëgey Ñang fekk nañ ko fi di ci ziar bu baax a baax na Serigne Omar Doumbia mi nga xam ne saa su ne da leen di sotle ci liggéey bi lépp luñ joxañ ci sëñ Cheikh Fall jëmm rek sëñ Omar fexe ba ñaqam tàbbi ca loola ndax xamal nañ saa su ne da leen di xamal na leen li ngeen di def ñun ngeen koy defal ndax fii nag ñoo fi nekk guddi bëccëg subaa ngoon ci sëriñ bi kon lépp lu ngeen defal sëriñ bi ñoo ci war a jiitu waaye xam seenu njàmbaar seen pas-pas moo waral boo déggee kàddu yi sëñ Mëgey Ñang xam ne amul sago ci yéen parce que dafa teg bëtam nag ndax xam nga nag am na lu ko gis wolof ne ko gis nen ne nena ngi waaye nag tey nag moom ñëpp a mën a seede ci ne la ngeen waxante woon a sëriñ Cheikh Fall jëmm def ngeen ko te nag lu ngeen mas a wax rek def ngeen ko ñi ngi ñaan sunu borom nag kattan gi nga xam ne moom la leen sëriñ bi roof ba lu ngeen dëgmal loola sotti ndax àdduna bépp na ngeen jaaxal sëñ Omar ndax li yéem mooy fi jamono tolloog jafe-jafe yeeg coono yeeg gàllankoor yeeg ñu xam itam nag kenn gisu ci yéen yenn entreprise yu ngeen di xëy wala yenn salaire yu ngeen dafa yeeku yéen seen pas-pas rek ngeen di dem ak sëñ bi waaye lu ngeen mas a wax sëñ bi def ngeen ko loolu jaaxal na ñëpp ba am na ñooñu leer dañ naan waa alali Cheikh Ibra ku ne ci seen gannaaw am ku ne seen gannaaw mu ne waaw d'accord am na ñu ne seen gannaaw kay Cheikh Ibra ne seen gannaaw waaw mu leen di puus te yéen koo leen xam-xam ne Cheikh Ibra Fall leen di puus te maam Cheikh kum puus nga dem ñu ngi ñaan ci yàlla na yàlla kàttanal leen ba seen pas-pas ak seen yéene ak ni ngeen ko bëggee saa su ngeen ko ne amee sëñ Omar tey bu ngeen ñëwee jébbal sëriñ bi li mu xar yi ba pare di waajalaat yeneen i xar yoo xam ne nag moom la sëriñ bi di tabaskee moom gannaaw bu ngeen sotlee sëñ bi nag ci lii nga xam ne sasoo na ko di ko jox ki fi nekkal sëriñ Touba Cheikhul Khadim mu Cheikh Mouhamadou Mountakha te lim bi war a dem léegi gannaaw buñ ko sangee ba noppi mu war ko yóbbal sëñ bi sëriñ bi nag door a am sañ-sañu mën a yeew am xar këram
gannaaw ba mu joxee la sëñ bi la dem ci sëñ ba noppi la ngeen na lool it ba tey da ngeen ci fekk sëñ bi yéen daal sotle ngeen sëñ bi ci li muy yóbbu ab sëriñam waaye du ngeen ba sëñ ba tey de da ngeen koy sotle ci li muy yeew ci biir këram loolu lépp ngeen sasoo ko ban yëg-yëg ngeen ci am. sëñ Mamour ñu ngi lay sant bu baax di lay jaajëfal di jaajëfal waa Alili Cheikh Rafal yëpp sëriñ bi day kenn te kenn moom dama mas a dégg ñu ne ma mas naa joxe ba jeexal bas bi tabaski googu amul lu mu tabaskee comme nag moom mas naa joxe ba jeexal ba amul lu mu tabaskee ñu ne nag kon ñun bi Alili Cheikh Rafal comme judd nañ ci kanamam saa yu ñu ko joxatee tabaski nañ ko jël ay tabaski jox ko ngi bisam boobu te loolu murid yëpp la war loolu rek la ci tubarkalla alhamdulilah fi ne nii nag bu ngeen noppee ci lii lan ngeen di waajal bu ñu noppee ci tabaski yi fi mu toll nii indi nañu xar yi tabaski yi nga xam ne ñu ko war a jox sëñ bi moo war ko jox sëñ Muntaxa waaw ñu ngi waajal xari tabaski ñu ko war a andil moom tolaat ci bi lim bu fa jógee ñu ngi war a àggale suñu mbaar mi fi ni sonné ko ba mu mel na war a mel teewul nag ñu ngi ci ndigalul liggéey kër Sëñ Tuubaa bi ci stade bi newoon mooy ceeb bi ak matt mi ak keccax bi ak géej bi matt mi si abafal gi moo koy wut saa su ne ceeb bi fukki fan ak juróom yu ne dinañ yóbbu tonn ceeb ak camion matt ak keccax bi fi doon nii loolu moom du dakk ak la 5 yeeg yëpp ñu ngi ci ak ça tubarkalla lan ngay soññi murid yi xanaa ngi takkaat lax sayaate wuti sëriñ bi rek nga xam ne jamono ju ne daa am ko moom jamono ji Sëñ Seex Jëmb ko moom te li gën a li may wax ne moom bokk na ci pertement bokk ak borom jamono te liggéeyaloo ko dara ñun nag bi ñu xamee ne sëriñ bi ala jamono Cheikh Fall ko moom moo war a ñu fas yéene takkal saay liggéeyal ko ba karoo ñuy faatu ñi ngi soññi murid yëpp ci liggéey bi di leen ñaanal tawfiix ak jàmmi saamam Cheikh Fall di wax ne nañ ñëw ñu ànd liggéeyal Cheikh Fall ci Sëñ Seex Fall Jëmb Fall jërëjëf Soxna Diagne Cissé ana soxna yi rahmatullahi taala barakaatuhu maa ngi leen di nuyu mboolem waa daara ji waaye di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifa général des Baye Fall yàgg fi loolu ci ànd ak wér waaye di ziar bu baax a baax mboolem waa daara ji ci njiital Seydina Omar Seck Nourou Daarayni général lu Mouride bu mag ba Mame Cheikh Ibrahima Fall na mu ndigal waaye jàmbaar Serigne Cheikh Fall Jëmb ak ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne ànd na ko waa daara ji waaye yow Serigne Mamour Ndaw Baye Fall ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ak mboolem waa Jazbul Mouride ci taxawaay bi ndax ñu nag yéen ñoo ànd liggéey bi comme ni ko Serigne bi waxee léegi ci kanamu mbooloo mi muy lu am solo sama mbokk soxna yi rek li ma leen waxoon rek góor ñi daal fu ñu naane góor yàlla fu ñu naane juróomi kaas nan fa naane ñaar fukki kaas ak juróom-ñett taxaw nee bu ñu ko kenn yóbbul ndax ñun kat wax dëgg yàlla lépp lu fi baax si jamono ci soxna la bàyyeekoo suñu royukaay mooy soxna Jaatulaay Maam Mariama Bousso waaye soxna Seynabou Ndiaye kon ñooñu jàmbaar yi yooyu nga xamante ni ay jigéen yàlla lañu nañuy roy ci ñoom jamono ju ne saa su ne waaye di liggéeyal Serigne Cheikh Fall Jëmb moo ñu war ci tabaski bi Serigne Mamour Ndaw Baye Fall tubarkalla jërëjëf Soxna Diagne Cissé gis nañ njàmbaar gi ak pas-pas bi mel na ni tey da ngaa teewaal li soxna yu bëree bëri lan ngay soññ murid yi nag fi mu toll nii rawatina jigéen ñi ak góor ñi nga xamante ne bi ñu ngi ci biir daara ji jërëjëf Serigne Mamour Ndaw Baye Fall ci laaj bu am solo boobu jigéen ñi moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam mag la moo xam ndaw la li leen soññ mooy nañu fexe dëgg ma liggéeyu Serigne Touba ñaari jëmm kenn te xam ne moom moo ñu war suñu ko defee moo ñu war bu ñu ko deful moo ñu war ndax àdduna amul solo te àdduna dafay jeex te liggéeyu Serigne Touba moom moo dul jeex ndax yàlla tere boo kuy liggéey sëriñ ba génn jamono say sët dinañ ñëw wéyal liggéey booba ku ci wet di ñu ñëpp kenn ku nekk bu sa maam nekkul woon di liggéey Cheikh Ibrahima Fall murid bu mag ba sa wajur bu góor wala sa wajur bu jigéen nekkoon na foofa kon nag nañu tënk foofa fexee nosu ci benn buum liggéeyal sëriñ bi wërsëg bi bu ñu ko suñu borom di jox ñi def ko ci sëriñ bi te xam ne ku defu ci àll bi sëriñ bi na nga def ci dibéeri firaw na kon nañu jël li ñu am lépp booleeg lu ñu am ak lu ñu amul bu ñu amul majjaali def ci liggéey bi sëriñ bi loolu moom moo ñu war rawatina ki nga xam moom la ñuy liggéeyal muy sëriñ Cheikh Fall Jëmb kon maa ngi soñu góor ñi waaye maa ngi soñu suñu mbokki soxna yi ñi takku bu baax takkaat laxasaay te xam ne ndawtal yeeg natt yi amul njariñ nañu fexe li am njariñ mooy liggéey bi sëriñ bi lu ñu am nañ ko ci def waaw lu ñu am rek nañ ko ci def sëñ Mamour alhamdulilah tubarkalla kon xam naa danañ fàttali sax murid yi numéro yi mooy numéro compte yeeg numéro Wave yeeg numéro Orange Money yi numéro contact yi danañ ko bind ci titre bi incha allah tubarkalla sëñ Babacar yow de sow nga bàyyi ko waaw wér na kay ndeysaan fu ngeen toll fi ne waaw comme ni nga ko gisee rek mel na ni jébbale nañ liggéey bi ba noppi ñun xam naa kaddu yi ñuy jottali rek mel ne ni ko soxna Diagne waxee ak sëñ Nawar jot na sëkk waaye dañuy jottali kaddu cant waa daara ji ci taxawaay bi nga xamante ni taxaw nañ ko ci ba bëggu sëriñ bi am ci nii ñu ko defee nga xamante ni juróom-benn fukki xar yeeg juróom-benn taxaw nañ ci taxawin woo xamante ni wane nañ ni sëriñ bi jaral na leen jaral na leen ci ñi nga xamante ni ci ko xam doxin bi liggéey bi nu mu doon doxee ñoom firndeel nañ ni sëriñ bi jaral na leen te it firndeel nañ ni ci nii ñu ko defee doxee nañ ci doxin woo xamante ni nii li sëriñ bi waxoon ku ko defal loo mën mu defal loo mënul ku ko defal loo mënul mu defal loolu la jomb ñoom nag fexe nañ ba ñu ngi fexee di def jamono ju ne di defal sëriñ bi loo xamante ni mënuñu ko te xëccu gi nga xamante ni xëccu nañ ko ba lii am rawatina si jamono ji firndeel nañ ni ñoom
jeexal nañ tàkk si nii ñu ko defee kon nag ñu ngi sant waa daara jëpp képp koo xamante sa numéro mi ngi si daara ji ñu ngi lay sant xol waaye cant googee nag di ko dugal ci biir sant sëriñ bi ak ngërëmam di wax ni suñu xol sedd na ci képp koo xamante ni sa numéro daal mi ngi si daara ji jërëjëf sëñ Babacar nee na ñu ngi sant képp koo xam ne sa numéro mi ngi ci biir daara ji rawatina nga di ci jëf saa su nekk itam di wax na rek daara ji nag ni ko sëriñ bi waxee léegi rek daara la joo xamante ne bii jëfa ko tax a jóg na bañ na ko ba dañ koo sos ngir jëfal sëriñ bi sotle sëriñ Cheikh jëmb ci liggéey bu tedd bi kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di ziar nag mbokk média yi ñu àndaloon mooy caméraman yi ñu jàkkaarloon di ci ziar bu baax a baax Assalaamy TV xam ngeen ne di ci ziar bu baax suñu jëwin Fallou sëñ Fall El Hadj Fallou Sylla waaye di jaajëfal baax a baax nag sëñ Fallou Gala Sylla waaye di ziar bu baax a baax nag waa Daaru Bayre TV di ay jàmbaar lool di jaajëf baax sëñ Mourtala Ndiaye sëñ Souleymane yi di jaajëfal bu baax a baax nag sëñ Aline Badara démb ci waxtu wi rek mi ngi fi doon xaar murid yi ba ci guddi gi ndeysaan waaye mu mujj nekk xam nga moom noonu lañ koy def bu nekkee fee mën a fee rek su ko defee kenn ku ne am fu mu ne su ko defee daal liggéey bi mën a jàppandi di ko jaajëfal baax ak mbokki waa Jazbul Murid yëpp ndeysaan di ànd tey nag amaat nañ ndigal ci Serigne Cheikh jëmm ngir sotle alali maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko amee woon waaye ndigal li yeesaat na nag kon ñu nag yéen rek ba géej gi des walaat bu soobee sans borom jaa ngeen jëf di leen jaajëfal bu baax a baax kon di dem ak Serigne di leen bàyyi Serigne bi yàlla nañ mucc ci ndog te forub dog barkeb kookee laa ilaaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.